Kanagi nagmamdam ako ng kalakot today. Kanagi. Kaya ifuloy, kan mo dito na sa kari mo ko today Mbappe gan. Kanagi. Kanagi kagi nide. Nara mo ko today Mbappe ko ha. Nako today Mbappe rek. Kari mo today ko Amadou Ba. Ko ma amaru ba fi nekkon election presidentielle de koko mom munu nekkani mom ko kulair koko mom ba am tudde ko navegue rek wala nana bi gan nana ordinaire wa amaru ba len la amaru ba pastef bi la wax ko def saf sap ton tu saf la yor wala mo tudde ko ki citizen ministre non ministre tan mi ngi saf ni quoi am tudde ko Mbappe kani Mbappe la acham kan Mbappe la ko tudde kané ga ngi ni bop yépp ay kané yépp kané Mbappe ga ngi ni